أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين الحمد لله على كل حال غنا بني سانتي يالله جولي سي يونتوم بوتي بي سيد الاولين والاخرين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى اله ومن والاه نيغي امان ديكتي كونتانت دي نويو مبولم بوك ييغا خامني ньо ني توپ دي ني سيتان سي سيت بو ام ام سولو بيلي ني امان ديكتي كونتانت كوم سي جوتاي جال رك نيوات اك يان سي بنين ديماس ان شاء الله فاسيني وقتان اك يان سي يينيني توپيك اندي جيك سيرين امام مالك تيام nekke ci soufu gambi toge fi ci burful sanje be inshallah taala comme ni ngeen ko baxo di ci top rek dimanche bu ne ñeleen di andil ay waxtaan yo xamne da ngeen ci jeriñu di ci gis seen bop muy natal seen dundu diko ñongel diko yok di len poussal ay jafé jafé ki galankor nonu lañ ñewate tay inshallah fas ene waxtaanat ak mom xamna duñu guddal dañu ñakalante ak waxtu rek ngir ci waxtu lañuy liggey su ko defé ñi bayiko mu nuyo mbokk yi ñu pouss ak mom ci laaje tonti inshallah serigne bi ginaaw bi ñu la ndokalé ziar la waccélé sa waccu way ñi la waxat assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الأخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره من قدر عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ما يني واتش بنيون مولم بوكي خميني عند أبين تي إيمي شعبي تي ديماس بنك رك نيان لك من مريتام ñi nga xamné ñu nekk fi ci souf Gambie ak ñi nga xamné ñu nekk bu ci rew fepp ko way ma nekk kepp ko xamné ya nga jëflanté ak Imam Malik rek ma nglay neuy di la ziaral di la ndokkel bu baax ma ngi neuy nak ki nga xamné moom la yalla jittal ci dëkk bi fi ci rew mi mi président Adama Borom ma ngay neuy di ko ziaral bu baax di ziaral mbolem nga xamné nga andal ñoom di jittal kenn suma xel Alia Sofia de Sisi ma ngi ko ziaral bu baax Mr Diaby ñaan yalla yana yalla deugal len yana yalla deugal ngulam ci barke yon ci yalla man sallallahu alaihi wasallam barke salatu fatiha ñaan yalla yalla dafa jamm fi souf Gambia kepp ko xamanteni doomi Gambia fepp way mala nek rek lay nuyu ñu lay ziar ñu lay ndokel ci rew ma di wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh kon mbokk yi koku moy Imam Malik Thiam mom lañuy andal comme niñu ko baxo def effusion de bu nek ci fi la nga xamne moy ci site bu am am solo bi inshallah taala serigne bu mu melni topic yi ngi fi waxtane yep dañuy am solo way rawatina bi ñi fasene waxtane waté rek yow tay inshallah dina ci nekk bo xamne dina jëriñ mbokk yi nga xamne ñoo ñi top ci rew mi ak ci biti rew inshallah taala serigne bi li ñi waxtane tay da fi tan ci ay topic dina ci bokku li ñi wax mbirum fay wax manam cho lo xamne dafa jog te jog bi mi jog du nekk li neexal dundu nit ki te nek na ci lo xamne tayiwut ko wala naxtu la bu ko yalla tek mu bëgg ciolol lu ko sédal dana ci bokki li ñuy tuddé génné nit ci place ndax dafa am nit ñoo xamne seenu nekk ci place ayib la manam fook nga génn fa rek ngir nit ki man fa nekk ci jamm ak salam ak yu mel non dañ ci gëna ñew ci yaatal ko sëriñ bi mo xam mbokk mi dafa nekk ci biir réew mi yalla jël ci naxtum yi nga xamne da koy tek ay jaamul ci ay naxtu ngir xol sa ngëm ak sa jaamu ci yalla fu mu tollu nga dugg ci mbir mo xamne dang ci dugg ba paré doora gis jeexintal yi lim lay andil mo xam mbir mi ci xaaliss la mo xam mbir mi ci jëf la wala ci wax la légui nak ciow top ci nga bëgg nak lu sédal ciow lol jeexal ko mag ñi daan ko tuddé fay wax fa melni ñi liñ fi wax ni yépp dafa lo xamne ñoko créer waye liñ fi fekk la mag ñi daan ci jëflanté ak nit ñi sëriñ bi tay ko xamne dafa dugg ci loxo wala ñu duggal ko ci wala ñi piéger ko manam dal ñi nax ko bam dugg ci lo xamne ciol yi da fay melni tulen malle mu bëgg lu ko jéxal koku moy li ñu ndëk waxtane ñoñu tay ban laay biir nga leen di defal ak ban dal nga leen di jox ngir ñi ñi and ak sabu inshallah taala ok laay bi moy ñaan yalla yalla dumbal leen bañ jëflante ak ñi ñu jëflante ak ñi ana ciol yi lu gëgë graw ciol lu mu reey reey ak wax ji mu mën ta tollu wax ji dina jéx dina fay
ciori mo xam xaliss jambour nga jël lek ko xaliss bu ñu mëna ka toll mo xam nit nga togn toy boko mëna togn mo xam suufu jambour nga jël mo xam alalu jambour dal mo xam dal da nga dugg ci mbir jambour togn ko ba fay ko na lay indi jafé jafé bo xamanteni mëna yaq sa aduna da bëgg wax ja fay ba tabbi geej li wax ni wax na wax ja tabbi na geej manam fay na ba kenn dootul ci wax wala ka rep rek mo ci wax parce que ka ci wax rek dootul jik deug nga bëgg lolu lolu dama wax né su yalla dafé bañ jëflant ci lolu ak wax ji nu mëna tollu wax ji dana fay ak problème nu mëna yegg nu mëna tollu mom dina fay dégg nga féké na wax ji yeggul ci yoon du yegg ci yoon manam féké yeggul ci atté kat yi yeggul ci yoon ci lolu wax ji kenn du ko yobbu ci yoon wax ji dana fay wax ji dal dañ ko ngontulo ci seni biir ba mujjé ñepp faté ko kenn du ci wax ki nga xamanteni ya mom mo la borom wax ji manam mu leen dafa wax ji mo won ci wax sax mo ci ñëk nopp do lu ko ci wax dégg nga waye fofu serigne bi mo bañ fi sétane méré la ñi def ko lu mel non manam nit nar koy jaay doole nangu suufam wala xaalisam muy dégg sa kaddu nar lay méré la classe imam malik ni ñoy dimbalé gaay manam kana du ñak kon dana am sart boy liggé ngi ki du doon nak ci lool rek la bëgg woyal dundam bi té bu ko défé rek ñew nar laq ci ku mel ni yow wa am ñi mom dañuy liggé ñi liggé rek moy fitek mom nit ki moy am soxla mu ñew ni li moy suñu soxla ya ko ci yalla santé gi ngi koy tégal suñu nangoo bu mëngo dé ko la nekk ci ñaan yalla amna yo xamna duñ ci dugg ndax yoonu dafa wax ne bu toñ te bu dubulé kuy toñ ñi nak ay jullit haqan leen alquran karim leen yaakar mo suñu téré ay jullit leen alquran dañuy liggé tour yalla dañuy liggé kon ñi duñ toñ duñ dubulé kuñ toñ waye damay wax ne nit ki soxla bu mëna am mu nekk soxla mu nekk jafé jafé mu jaalé dañuy wax ne wëllu fa nga yaakaaré nit ki dal buy dem ci kum yaakaaré la wona dem pour mu wëllu ko pour dubulé ko képp ko xamné da nga am jafé jafé nga ñëw jënd dubulé bu baax dégg nga ci jafé jafé wona nek do ya ko tey moy nit ki ku nekk war nga fexé yu ci mu ut galaaj ba bu la nit ko toñé bu la gagné ndax ñak galaaj moy wala nit ki ñëw toñ la ba fa gagné la toñ la ba fa duma la ba fa ngeen dem ci yoon mu jël mu jël deugum ñu jël sa jël ay fenam takku ci kaw deug neugul la lolu ñak galaaj la ko nit ki war nga am galaaj nga xamanteni képp ko jëfanté mu toñ la ngay dem dumu ak wax ji fu ma dama dama ko dumu kon lolou mom nit ki wana préparer ci gala yo waye dama wax ne kep ko xamna am nga jafé jafé ak jafé jafé du meuna toll bo ñewé wax ji nu meuna toll wax ji dañ ko fay ba kenn dul ci wax waji ku ko wax dul jik waaw mo xam problème bu ma doon mo xam xaj bu meuna lek mo xam ko meuna ka toll ci ko suuf bu nekké mbolo wala muy kenn ak nu meuna doon wax ji mom dina fay ba kenn dul ci wax deugay bu ci deugay nek deugay bu doyo doy waan lañ ci deugay bam bo xamna dañ koy deugay yobugo ci amel ni suuf ñu koy yobbu ñu sul ko ci bammel ñi ñoo koy liggéey waye ñu ci biir bammel tudd ak xamanteni han amu dara lu ñu jox pour kaas non la wax jaay tudd kenn du ko yëgëti pour dé ci jëm wax wax ñu mom da fay fay kenn du ci wax dégg nga ku ci wax mom du la jik dégg nga loolu lañ ci wax bu nekké mbolo la wax mbolo wax yépp ci mbolo ma lay yëm du jox kenn du ci wax bu nekké kenn nit la nga bëgg mu noppi ko te ñu dafa dam ba yegg ci yoon ñu wara def ñu wara dam ko pour atté ñu wara dem bo te mi amna benen liggéey bo xam dañu amna leneen lo xam dañu la koy jox bu nga wara dam pour tok nga dem lu ci gëna doy war moy ñu lay jox nga jox nga tok so démé ba yegg ki wara atté man ku leen wara atté jox ku nekk deug koku mom du wax sax waxuma ji atté du wax mom ke li lay jox nga jëflanté nga yok ko tok jakkalo mom koku du wax man taw man ci gëné gëmëñam gi fu wax ak yeen bay wax dakan ko mon taw duma atté ken waxuma la ki nga xamné mo nga sekkal du wax jor mom da fay fay waaw jërëjëf imam jërëjëf fi té mbokk yi ci seenu top su ko défé mën ngeen koy jot ci whatsapp ndombo yi ngeen bayal ko message wala ngeen call ko direct call ci whatsapp bi su ko defee bu dee message da ngeen ñu record ngeen gàttal ko ndax di ko sa kanam muy 204-777-92 wala ngeen def 534-0792 534-0792 incha allah taala du ñàkk Mohamed dana leen joxaat ndombo yi ci suuf ngeen mën koy gis incha allah imam malik cham la ñaan def suufu gambie la nekkee fii ci gurfur sañ ci incha allah waaye sëriñ bi da nga wax léegi lu am solo muy mbirum koor te gaa ñi ñu ci ëpp ci jafe-jafe yooyu ñu am ci koor la kon yow dama dégg sa biir wax nga ne am na loo xam ne dees na ko mën a liggéey nit ki bu demee ba ci joj bi maanaam ki ko war a atte wala ñi wax ci beneen làkk muy ci français juge bi wala joj ki war a atte mbir mi du wax kon foofu dafa mel ni yow bokkoo ci sëriñ yi wax ne ñoom mënu ñu am pexe ci jooji maanaam dafa am ci sëriñ yi wax ne seen man ci gàllaaj eggu ci jàpp nit koo xam ne atte kan la ndax ñoom ñaare dañ dee tex non da sey mo do sey fekke sey mo la ma japp ak sey ni at am ciow ndax da gaay dañu wax ne ñooñ dañuy am ñi ne seen ginnaw wa do ñu xam ne fo meuna jaar fekk fat nañ fofu
Moo la war atté do xam turum waye da fay melni amna yu la gaay jox nga def ci sa jëm bo jakkarlé mom rek dana jaxaso wala dama am lool dama am ben galaaj bo xam ni ko galaaj bobu nak ci côté bu nek lay dox dama sunu fi la sunu bo xamanteni ñu ci dafa am sunu mbokk yu koy liggéey sunu bu doy wax la bo xamanteni ñu ko bi ñaar lool yegu ci walu joj ci sunu bi ci côté bu nek lay dox ñu ñu touté ni ñaan sunu bu ndaw la bu touté ni tooy ci mbokki kawada suñu waxe ñe ko di kawada ñoom ñoo fi liggey deng na sunu bu ni sunu bu doy waat la mo nekk ni yan tay bo bëggoon jëflante nit ko xamanteni xamoko da wara dem ku jëflante mom fekke xam nga ko da ngay tuddu lu ba fekke xamoko sunu bu ni rek li nga dum top ni suma loxo ni ngay def suma loxo ni da ko sunu bu takku solo te lim ko solo ba pare ba tok mom nit ki soko joxe loxo rek lëndam nga xam da xassana xelam loko wax mu def loko téré mu baye te so xassé bu jox loxo jël nga fi dem tidna tay tungu bi boko yoron tay nga bëgg jël alal nit nit ku nekk ci mbéd nga bëgg jël alal nga jël sungu bi tek ko solo nga rib ko ni solo ba pare nga ñëw wéx ci nako japp ba jox loxo bu té solo rek jéx loko wax mu def lo bëgg jël ci mom di ko jël waaw so ko jëlé nak ba paré ba wax ja faté bu ñu faté ko day mbir ma soko dé bala mi may dañ fekk na yow genn nga ci wa dem nga bu yag dég nga ñu bari tay ñi ngi dem ci walu yoon suñu dem ñeen di dem ñeen dox dañ lañ di jox di yaan démé ki nga wa togal ci comme ñi seen ala la ñi ngay jakkal lu nga jox loxo ndax lool mo nekk seen ala so ko xasse ba jox loxo bu téy so loxo mom jéx na waaw mom jeexna day ngelema dañ koy leggel si nit ko xam da nga bëgg jigen sax jigen nga xamanteni soko jox loko waxe mu def ko so xasse ba rip solo xani ha ba jox ko rek lepp loko waxe da koy def ndax so xasse wala ngelema nga xalam loko wax da koy def so tese wala nit gis nit ko xamanteni mu ngi dox nga bëgg jël alalam fakkandi alalam sunu bi boko defé solo xol rek boko joxe loxo rek xalima ngelema na lepp loko wax da koy def tank da ko ko do am jaw nek do dañ koy leggey ci sunu bi ñu bari ño xamanteni manam ñi nga wara jukante ta xamatu lo dañ koy jël ñi jox sunu bi ñu yox sunu bi nak du jafé la kuñ ko xaliss bu bari ngay joxe ñu soxla koy yox wa to kuñ ci jox nit limuy gardé manam kuñ koy joxe dañ koy jox lo xamanteni day dem pour jëti problème bo rek jaar sax mën na ci sunu bi wa mën na ci sunu bi da lañ bu yew la kuñ koy jox la du toddu ni dañ lañ koy jox nga dem def ko suuf jeexé jaar dégg nga xaliss bu bari nak moy tax nit jox ci mo xam ko xamanteni da nga bëgg jël ala nit wala nga bëgg wax ak nit mo nangul la dégum daal mo ngi jakkalo ko ko jox loxo jeexna lepp lo bëgg ci mo rek jaar moy sa jox bi rek kon mu melni lolou daqal na lay ne nit ku man tu mucci kana fi yalla musal rek fu moy am suko defé kon batay mën nga ñi jot serigne bi ci 204-7792 204-7792 wala 534-0792 whatsapp ndom wala ñaari ndom yo inshallah mu ngeen koy bayal message wala ngeen call ko direct ko ci whatsapp way serigne bi dama bëgg ñi takalé fay wax yi ak yeen façon ak yeen xéeti jafé jafé la wax di andi nit yu jara fay té da nga gis nit ko xamné manam djublu wut ci tiaay dara djublu wut sacc djublu dara jamono ko njatton xew sax man nakoy dikkel jabaram am dom wala ñu nan ko yobbu ci yoon mu abbu nit xaliss bari lool dem ba ci bir lim manon manatu ko waji njatamal ko bo yobbu ko ci yoon den nga ngi non ci point yi ñi waxe mbirum fay wax ki dafa duggon ci ab bank
amone ay salaire doon liguey yalla natou ko mo accident wala jamono njattuko ba mo natou liguey wala ñi dakhul fu doon liguey fekk mu ngi am xaliss ci banque amel ko problème pour na ressaisir alalam yep yobbu ko ci yoon benen bi moy nit ki dafa dugg ci mbiru souf manam mom amone na sax keur mu jaay ko denga jamono njattuko mu jaay ko keneen ngir rek lijeenti ay situation bu pere dem fayat yoy yep ay xet la ci yi nga xamanteni dafay waral nit ki di wax li ñi wax fay wax ki tamit dafa jël alalu jambu denga comme numa ko waxe yi ni yep mo wax ay mbir lay won dafay gar nit ñi ki ba yegg ci mbiru tribunal mbiru ji dem ci code deg yi mel non ñi atelene yi tay ma wax ni garantie manam sokoy liggeel nit manam ci yeen condition nga ko meuna waxe nak na xelam dal mu dem tok ta xamni mbir mi dina am solution ci façon choy yi ni wa lu kan mo da gar yeen say choy yi ganda ganda bu nit ki dootu ko atal manam boba bu jop ak yow dina meuna am garantie bu koy may mu am dal nak ne xamni suma situation bi mom solution dana ci am wa xam nga garantie bu moy nit ki nga jox ko garantie bu nek moy nit ki na la gem wolo li ngoy wax yow bo amé xam xam bay wax nit ki nga ne ko li situation bi ding ci genn xamna yow li ngoy wax yaakaatu yalla mako bin sa yaakaatu ci yalla yow la ci yaakaatu boba li ngoy wax dana fekk mu nek deug deug bu mu koy wax nak ci lay am confiance yow ba jëflanté yow ci lolu ba am yaakaar ci lolu ba dem jëflanté yow deug nga fekke yang koy wax ko xamé amna situation fu mi toll yaakaatu yalla yow la yaakaar yow mi koy wax yow la gis yow la yaakaar da nga xamna li ngoy wax deug da nga lolu kenn du jël engagement bo kenn du ko def deug nga ba mo lay wax nit ki problème bu mu meuna am mo xam témé problème da ay nit ñu fassandiko ñi ñu bokku yépp dajé ci benn place ñu wa da mu na raté du mu ci fenn wax day fay té dina waxé mbaa ñu bari ñi ngi japp fi sous fi ci réew Gambie sax da ngay dégg nit ñew né nan police yi wala ñi atté dañ leen di korom man dama tax nak sëriñ bi yeen say ñi gis nak nit bu yagu rek gis nañ fi benn way bo xamné lu mu dajalé ci xaaliss jambur yi ëpp na ay 100 millions yi dalé ci té gaay yi fa yobbu yëp néna ñom buñ ko yobbé ci police bi ñom waji mo leen di jakkat kër lolu tamit señ bi du ay korom yi ñi def police nga fop lolu du korom korom man nga ci am waye man geewu mëna korom 100% galaaj la da ko tax mëna galaaj la ñu dañu am galaaj ba xam ko ba am galaaj yo xamanteni soko joxe nit ci bu yor ko bu ñame ba togal nit ko war atté dem ba tok hala kulli hali force ñu jël deug jambu joxo kiñ mo ngi ci dara ki war atté mo ngi ci dara deng nga parce que du limuy tay parce que ki dafa am lu def nako dafa am galaaj bu yor rawat na su meen su ngou bi ni jox la nga dam togal ni ko joxal ko bo mën ta jaar mu jël deug jox la amna yo xamne sa atté bi dañ koy ne di toxal ba waji la doon yegu ci won bu jëtaay baay tay ci genn ci baay ci deng nga wala sax fuy mujj dal moy wax ni ñu jéxal mu jé man na nga yor ko xamanteni fi ñu yaan koku lu ko nit kalaame lu am ay problème ay nit sama yor tu do deng ay nit ñi fassanti ko ñoo xamanteni ñoo suñu ñew suma jëfa tour rek suma la ci tour rek même tour bi dañ may jox te koku non dafa teur xam nga lolou legui dañuy dam te ñi lay wax yow dañ nana police ben soley bu len di fay baaxu lolou len di wax lolou len korom lolou len jox ñu nangu ñi ngi togn police di way ndax sa ñun ñu len di atté kat yoy dañ len di jox privilège yo xamne kenn mënu len ñu korom lolou benen jafé jafé wa dama lay wax rek xam dama yaakaane fekke na da nga dam école nga jang ba faalé ba nga jël sa diplôme nga dugg ci corps bi wala atté nga dugg ci ba faalé ba ci dugg nak ñu jox la nga wat ne da nga wasu sa ak lepp do mësa trahir sa peuple do mësa trahir yalla yaakaana ko lepp lu ci wax rek di nga ko def yaakaana so demé ba ñu lay jinné da nga di lay korom ko yaa quelque chose amna leneen lu ci nek motax ñuy tumal police wala ñuy tumal atté kat yépp né ndam tang atté kat yu bari ñi ngi tumal fekk lu ñu dafa tay wul ko ñi atté sa tay wul ko dénga motax man gëwuma korom korom nak ci ma ñak na métier mo dal rek korom dang fekk korom ñi ci liggéey bi métier sëriñ dañ ci fekk korom ndax légal ak sëriñ tok di liggéeyal nit bo xamanteni fay na la xaaliss nga wala am bëss yo xamanteni ci mom nga wara nek diko liggéeyal nit ñew am jafé jafé bu gaaw ñew wax la nga nak ma ngi liggéey jàmbu de mu duggal la lila kay jox ko nga ñaanal ko ku nga bayyi liggéey jàmbu lool korom la ngi tuddé nga bayyi liggéey ke nek ci liggéey lool korom lool liggéey mo dam di fekk korom waye limu bëgg wax police ñi ngi leen di toñ ci leen tuwal li ci gëna bari nek korom tay wuñ ko sax ñi nga atté lu bari ñi japp nit nga dem yow la ngay gis ke ki nga yobbon sa mom jitt na la bayna wala ni nga japp ni dug yob mo ci bopam da ngay sonson bop da ngay sonson bop way xam nga ne fe do mo fa teug man do mo kuy teug na mo contrat bo demé bala ngay am ñaar fa ñatt ñi bayiko mu dem jibu kërëm bu defé ñaar di nga korom xaal fekk yalla xam ne joxe bu xaal korom da la nek ko waye dafa am galaaj yo xam ne su ko nit amé rek wax lu ñu reuy dañ ci genn ba sa ci wëcc waaw ak wax ñu mëna toll ak ko mëna toñ dañ ci genn ba la sa ci wëcc waye nak toñ mom du galaaj bës ba toñ di mu ci bës da nga ñëw matéré sa doom bajjal ya da nga xam ne toñ di galaaj jërëjëf sëriñ bi kon mbokk yi nga xam ne da ngeen ne ci koor yi yéeg di wàcc ngeen déposite ay million di sëriñ yi
fexé len ngeen gis imam malik cham inshallah su ko defé ngeen waxtane mom bu ngeen déggo ci cadre mu andi len solution yeen ñi nga xamné da ngeen né ci yégg ak wacce yi mel non wala ciow jaaxal len ciow yi nak bari na yeen yeneen ñi gëna xam seen ciow ñin dañuy juñju rek su ko defé lu ci dess yeen koy motali seen bop mun ngeen koy jot ci 204 777 92 wala 534 007 92 inshallah ñaar no bi whatsapp ndobul serigne bi bo na fay wax nak dana am ko xamné mom nak damay amat benen problème moy li ñuy tuddé ikhrajul makan manam génné nit ci place fam nit ñoo xamné ñi ngi nekk ci place am ñu leen fa fekk ñew dal am mbir ñu leen na andil ba nar lañu xañ seen tiranga ñoo nit ndax amal nga leen solution manam lu ñuy tuddé génné nit ci place nit ko xamné ku bon la wa génné nit ci place mom bay nañu koy santane liggéey bay nañu ci liggéey xey xey rek nit nekk ci place di liggéey ñi xey xey rek génné ko ni dako mu genn karama wala mo ci bokku mu xey xey rek genn place fete ndara wala mu xey xey rek def dega bu graw bo xamal leer nako bi mom bu koy def dang koy genné waye bam koy def duko tay mu def ko waw xex xex bu graw wala mu saga wala mu def lu graw wala mu sakki wala mu def dal lu graw lo xamanteni nit ko and ak xaram duko def legui nak nit da fay xey xey rek nek ci place muy legui mu def fa tofu do na bu graw graw bu defé ñaan jikoom la dako nebbon fekk yalla xamné nek jikoom mbir mi passé nit dañuy xey xey rek keptul ko rek mu def lo xamanteni lu graw lay nek dayal ñi dakk ko ci place ba wala ñi xey xey rek gënne ko ci place wala mu xey mom ci bokkuma da genn place ba lolu tamit legui bo xamné dañ koy legui legui bon bo tam da fam lu ci legui moy sumbu bi ma lay wax sumbu bi ñaar la benn bi moy bima lay wax ne so bëggee am ci nikki dara moy sumbu fu kabada bi bu ñu toñe wa kabada yi moy bi ni ngeen manam so bëggee nok nikki ba xamna loko wax mu def ko manam benen sumbu bi nga xamanteni ñaan comme tay so bëggee gene nit ci place nikki moom fexel ba fu mu dëgg tankam rek nga am sa suusa ok ci place moom rek nga am sa suusa sumbu bi nga koy boolet am fu am ci bëlëk bo xamanteni manam ci cël yi tassé tapali manam nga suy ko fofu non koku mom day genn place ba to lu ci gëna gara mëna ne bo tout sa day nekk du dox rek do tok day tok day dox rek dégg légui nak da fam ci mu benen bo xamanteni nit ki bo amé ci suuf tankam bi nga bolé ko kalaw xaj ak kalaw mous bolé ko suuf bi nga lak ko da ko safara nga lak ko lolou lañuy wax xëptal nit ki mu xey xey la daf tour do na bu graw graw ci place nekk fa ay jigen mu xey xey sif jigen ñaan jukkom la ko ndab wala mo xey xey sacc fa xaliss wala mo xey xey dool fa nik dafa lu grawa graw ndax ñaar yi nga boole non mom fuñu tesse du baax xajam mo xajam legi na mo xey dafa lu graw nak loolu mo xamna man na ci dugg ko so man nañ ko ci dakk man ci problème bu reuy yaqat na loolu yeb dañ koy liggey ci di waaw loolu nak du dañ koy liggey waye nekku ñu neexal lañ koy liggey kan lañ koy liggeyal moy ko xamanteni da nga nek ci place di liggey fa am ko fa nek nan la bu ndoxatal nan la indi fina bo xamanteni loolu la nga bëgg ko génn sa place ba abal la carrément kooku lañ koy liggéeyal suñu ko liggéeyale moom dina génn place ba bu ñu liggéey nag luy dox nit ki maanaam ndax nit ki loo xam ne daf fi dugg ci toogu doon lu koy dox loolu duñ ko def ndax ñu julli def te lépp lu ñu liggéeyal nit ki rek dañ koy natt suñ bopp nit ki looy def rek natt ko sa bopp nga xool lu muy métier su boobaa nga xam ne ñu doo ko def nit ki waaye daal ñu ci liggéey pour génne nit ci place difficilement mu génn ci place bu génn ca carrément loolu moom dañ koy liggéey ci lii dañ koy liggéey moom te mu génn ci place walee amna fay benen bo xamanteni du guenné pas sax waye wacce ni ki maqamam dara jam ma ko xamanteni galat bu mag la amon ci place bi bu ko soufey nga soufey ko bo xamanteni do fa nek dara mo gardien bien que pas dañoy yew wala gardien bi tanako do te mi day denk ci legge lool mom moy li yalla wax ci alquran wa ja'ala kalimatul ladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya serigne bi yaangi wax ci ikhrajul makan ma genn ni ci place yeen ni say xamna ya ma gëna xam jigeen ñi dañ ci am ay situation yu graw da ngay gis awo buy sey ci kër jëkkëram du man lu bari mi and ak mom di daanu ba lepp fekk ci len waji tak ñaare ñaayel bi ñew nara andil waji ay problème yu melni manam jigeen ñi dañuy am kaay yoy di bëgg di génné seen morom yi jigeen ñi ci kër yi liggéey kat ci office yi ak ci entreprise yi ak ci société yi ak yu mel non yoyit manam buñ jokko ak yow comme ci réew mi fi lañ nekk condition situation yoy lañu dund ñu nekk ak yow fi ci réew mi ñoñu nga déggé bu baax dafa melni suñu ñëwé ci yow rek mën nañu am solution wala ci ñaar ñi ci walu sey mom do ko def bu dé ko né jigen ci walu sey bokul ak bim lay wax bokku dafa am ñu ci déggé lo xamanteni tay nga gis jigen bi wuccé morom jigen ci bikkel bu ko gëné ci sey bi carrément sey bi nakari mu gëné ci sey bi bok legui bokum la bo xam dina la fexel yéréem bam am ci kër ga fexel am ci dag ci yéré bi dara mo xam kala mo xam musu mo xam yéré dal dag ci tout ci rek bo amna liggéey bo ci liggéey bo xamanteni ko yak sey nit ki fu mu gën ci kër ga amna waye nak ñun duñu yak ben sey amul dal lu nit ma jox ba yak sey ndax sey bo xam dañ ko tak ci frater yalla sunu ci mohammed ko ko tass
mo xam yaay ñu sant mo xam baay ñu sant lu tass ben sey waye képp ko xam dina def lu mel non gënë na ci sey dinaay délo wax sey mané la ligé délo délo gënë buñ ci gënë nak moy buñ la délo ligé ligé ba nga délo wat ki ligé lay ko wacc ko dég nga ligé ak ku mënta ligé ak lu mëna am ak lu mëna doon buñ xasse ba ligé bi da nga délo wat sa sey ba té ki ligé bi nak ko wacc ko ligé nak bu ko wacc ko moy li nga yéne won ni ki lolu mo koy dalat dég nga ma waaw ñu ngi ci way pour guiné sey ngay ke pour guiné sey ngay dégg wax sey te kila da fa ñu bëgg ngeen dina dégg bu dina ko fass kaw ñu ne ci entreprise ci tamit ka sa rek même chose su ko defé xamna dé waaké juroom minute mo ñu déssé inshallah pour ñi yëkëti jotaay di joxal leen dig dajé ci benen jotaay inshallah taala su ko defé sëriñ bi yi ni nga xamna nak wax nañ ko fi xam nga yi ay problème la waye nak dafa yaajo nga wax solution ndax bo waxé problème da nga wara andi solution légui nak kum dal manam ko xamné dañ ko note ci fay waxam manam ñi liggéey ko jël alalam ba paré fay lamagnam muy dem di dem ay nit diko gindi diko xamal dem ba xamal ko nak ne ko yow dal mohammed yow mi de gis nga mustafa mi dafa la jaay doole jël sa ala jeppare tej sa lamagne muy dem nak bo trouvé ne dañ ko def lolu mu bëgg solution bu ko dindil lolu ñi def ko ba momit mëna taxaw jakkale waaji ngir jot ci xaalisam ndax amal nga ko solution comme leñu waxon problème la wa xamal ni wa da ngay baye ba jandi dem ba nepp su rusé du do fek passa am na lo xamanteni solution bi ñak dal moy niki fexal bu galaj ba lan lay jekku ci dara bu galaj nga xamanteni du la jekku dara waaw kuñ togn nak ba fayal tamit nga bëgg jakkawlu ku la togn am ci mom deug mané lay dumbalé bu baax so amé turum mané lay dumbalé comme ni démé ni rek ni nga mané fay waji ñoo mané jël bi ñu dem ko pat ko ci kaw ku la togn waaw wala am deug ci kawam waye da la mëngu niki wana ut galaj buñ tok ban daanu ci kawam ba jekku ba fay mu soko jox ndax tay fekké da nga jëflanté niki nakla wala niko nopp la lek sa xaliss lek sa 1 million mu lek ko waay serigne bi xam nga sa sunguf si nak tamit boko joxe nit mu ay 3 mois do ra xamne man dal ki ma tesseton mbir la ma def momit dafa wori wat ko melni yow fekke dañu lek sa xaliss ba pare lek sa xaliss du mat lek sa xaliss ba pare ki lek sa xaliss 1 million ko lek nako ba xaliss ba res yow yang ci ngat ci serigne ni ngay def ba jakkalo mom te ko xaliss ba res na amu ben serigne bo xamanteni man la ñaan ba xaliss ba mu jotta ci sa xaliss ba lek na takay ci do jamo wala mu ñëne ci wëkk wala mu ñëne ko auto wala mu tukke yow ñak nga moto ci dara kon dama wax ne bala lool dina dal nga taxul galay gud galay ba xamanteni li nga mëna mucc ci lool ay sa nguf mom kenn duñ ko jox nga jox ko niki toloxal nga niki dem na xaliss sa xaliss yobu nako ba nga jëf dem ci ay serigne bay tuñu fe lool fekk na ko xaliss ba res na wax ji mom ngi yow xiyam yow xiyam na mom fo 6 bu mag mom fo la ne wa lay kiñ def ikhraju makan ma mi genné ko paré mu dem ba gis ne nak dem ba jamono mu gis ne dañ ma genné mu bëgg déllu wa comme yeen da ngeen fi ne ngeen wutal nit ñi solution wala galaj bi la moy nombre bi lañuy liggéey ñu ko liggéey ci delu bëgg ñu kuku lañ koy liggéey moy nombre bi ñi and deug nga mom nek ni ñaar fukki gaw kay lay nek ak ben 20 gaw kay lañ koy liggéey ci liggéey lu deug nga kipp bu xamne den la point ñi liggéey la galaj bi ñi gëlé ci pass ñi liggéey la galaj bi kipp ku complo bu xuma tañ yi kipp ku ci bokku ci complo ci wax ak ci def ñom ñepp du leen jik do ñu am lu ñaan ci kaw suuf lego lego degg ben société bu tok sa rek wacce wañi ay personne yu liggey wañi ñaan fukki nit joom fukki nit ñaan société ba da ñu ñaan liyen al mota bu société ba da ñu tan ci ay ñaan fukki nit wacce lu ta wañi mu ñepp ya nga degg lego lego nit nekk ci place da complot kenn diko toñ ñepp complot ba gënne ko pass koku nak dam nak outil sëriñ jakkalo ak ñom bu defé ñu ko do complot yépp mi wacce kaw ñi gënne ci nangam nit ba dama nak galay bi soko amé ñu toñ la képp koo xam ne bokkoon na sa tooñ ba si complot képp koo xam ne bokkoon na ca léegi xam nga galaay bi dootu ko jik waaw dootu jàkkaaloo dootu ko jik dootu am lu ko neex waaw boobu moom moom lañuy liggéey ci galaaj bi ci wàllu waaye sëriñ bi waxtu wi jeex na ñetti minute moo des looy tàggatoo damay tàggatoo mooy nit ñi ni ut galaaj dama dal ut galaaj lépp lu nit ko mën a def dopp finance suma yaay sëriñ ak yàlla laa yaakaar loolu moom deuxième la util galaaj ci jamono boobu leen toll sa ba jamono yu baax ba léegi loolu moo fi am ut galaaj nit ku nekk da nga war ut galaaj mbëru ut galaaj képp ku dugg ci yow génn ci ba sax si wecc képp ku la jéem a laal xam ne yow doo ko ñuy laal dégg nga bala nga wax ne yàlla
yalla bay sa tol bala ngay wax na yalla bay sa tol ga bay sa tol ba fere deng nga tok final ni yalla la yaaka wala yalla kay de yalla nga fexé nga da nga wuti galay ba fere ndax li yeb xam xam la te yalla nak da fay mag ci mbir di len setan di ñaan nak waaw yow nak yalla fu suuf mag fu fa nek mo yalla lepp lu way def mo bo ñew ko dina leer waye dal ne nit ñi dem wuti galay bu baax ci ngey mu ci fexé ñi ñi mu ci li loré nga wuti galay bu baax lol da lay dekkal assalam jere jeuf señ bi mu def nak denkané bu am solo dañuy dégg ci benn mag mu né baye ñass daf daan wax na ku wéddi ñaan jam da la mat ndax ku jaan mat mom da nga dem ci ñi lu ku jaan ñi ñi defal la ci ñaan benn mag yi daf daan wax na ku lu tak dañ la tak ba nga té ngag ñu tek la ci jaak ku lu sang tamit dañ la sang wadulay malaani wéx té loolu gaaw ñu koy kenn bëgguta gaaw am loolu kon gaay yi fokk ñi dem séti ñaan kat yi ndax olof da fay wax ni ndoxum neen du forox kon suko defé ñing leen di sante di leen gërëm bu baax di leen wax ni mën nga ñu jot sëriñ bi ci 204 7792 204 7792 wala 534 407 92 ay WhatsApp.